wane ne ñun ak yéen ñoo ko bokk maa ngi nuyu jotaay bi yëpp di nuyu imam di nuyu waa dëkk bi mag ak ndaw góor ak jigéen bàyyiwuma kenn di nuyu sikarkat yi taabul bi yëpp ndax ñoom bàyyi saxal na ne ñoom ñooy xuddaamul fayda maa ngi leen di nuyu mboolem ku ma fekk ci jotaay bi bàyyiwuma kenn tant bi xol yi ak xel yi ak xelaat yi ak xaatir yi lépp ngi aju ci baay ndax ñi soxla yenantu ci baay lañ koy amee ñi soxla Cheikh Tidiane ci baay lañ koy amee ñi soxla yàlla ci baay lañ koy amee baay moomu nag nga xam ne ci moom la ñuy amee lépp suñ tantee tant bi doomu papa aadi ñu tuddee ko Maam Mbaay mu teew ca jotaay booba jotaay bi mat waaye nag Baay dafa bindoo noo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne moom li mu indiwut ko rek ngeen jagleel ko ay doomi saahiram waaye doomi baatinam ci lañ bokk ndax Baay lañ xam ci benn sëriñ bi àdduna sosoo wala lislaam taxaw sëriñ di am benn sëriñ lañ xam buy tàggatoo jël ay doomam ak i taalibeem yëpp teg ko ci loxo taalibeem maanaam jiitalu doomam taalibeem la jiital kenn rek lañ ci xam mooy Baay fii ku fi ne di liggéeyal yàlla balaa ngay dee yaa ngi samp sa doom da ko joxoñ nit ñi da ko wan nit ñi ngir ñu topp ko ba mu des Baay Baay bi mu demee ba nekk ci faju dafa bind leetar ne leen wa in mittu fala baqiya ila Allah yéen sumay taalibe maa ngi leen di xamal ne su ma dee xam leen ne kenn des dul yàlla wallaay doo dee des Kumba Abdallah ndax wax na ne la in sarrafa al aqwaama yawman wa xarrabu ba misri yi waxoon fa sayri ilaykum laa ila sarqi wal xarbi misri yi noonu la bind ñi dawee dem penk ñii daw jëm xarfu man ci Baay laa jëm Baay moomu misri yi jëm wallaay du dee moo tax mu ne idan sarrafa alwaaruuna han dafni jussati baqaytu bihi ahya li yawmi liqaay idan sarrafa alwaaruuna han dafni jussati ñi gàddu jëmmu ji di robi ne Ibrahima Niass dee na moom la ñuy rob ñooña buñ demee ba wàññeeku ku ne dem fa ngay dem man damay des di dund déggee ko nu la neexee waaye moom rekk fi ne jàppee ko nu la neex waaye moom rekk fi ne yégee ko nu la neex waaye moom rekk fi ne kenn ko fi moom faydu bii mooy borom naar ba nee na suñu mëdët suñu tëbbuwaay dagg na diiru jamono ci lu dul Baay rek moo fi des di tëbb comme Baay fi des di tëbbe nag yàlla boole nañu Baay kon fuñ teew war nañu wax jërëjëfe Baay Ñas mu ne suma xalifa mooy Seydi Ali Cissé te booba laa jëm lay na sam di taawam mu jël Seydi Ali samp ne mboolem samay doom Seydi Ali mooy seen sëriñ loolu Baay rek ko def te Seydi Ali taalibe ndax Seydi Ali Xasan mi ko jur Xasan moomu nga xam ne mooy maamu imam Xasan mi ñu ko tuddee Xasan moomu ak Alaaji Abdoulaye Niass ki jur Baay ñoom ñaar ay xarit lañ woon ak i soppi bu dëgër kon su Baay jiitalee Seydi Ali kon moo ñuy wanal ne Baay naxut kon taalibe yi nañ góorgóorlu njëkkalante ci Baay ci xidmaal ko nee na Seydi Ali waxal taalibe yi tegal laaxee leen biir ne leen nañ ma liggéeyal amut karaama bu gën a rëy liggéeyal ma man Baay Ñas mu ne nag waxuma ko ngir ñu jëriñ ma waaye dama ko wax ngir jëriñ leen liggéeyal Baay ngir jëriñu la yow waaye du nga jëriñ Baay ñun kenn mënta dolli Baay dara ku ci xam ci ñun kenn ku mën a dolli Baay na ko wax Baay manqué lewul dara bañ koy mottali Cheikh Abdoulaye waxoon ne ko kamaalu diini wa dunya hawaahu Cheikh Barham matak aduna ak matak àllaaxira Baay ko làq firil aduna ak àllaaxira nu mu la neexee firee ko aduna bii ñu ne ki fi gën a mat Baay la
àllaaxira gën jëm ki fa gën a mat bàyyi la firee ko nu la neex firee ko àdduna mooy payam nubuwa ka fa gën a mat mooy bàyyi àllaaxira mooy payam wilaaya ka fa gën a mat mooy bàyyi firee ko nu la neexee firee ko xatmiya ak katmiya firee ko penku ak xarfu firee ko ndeyjoor ak càmmoy firee ko suuf ak kaw firee ko hadratul asba ak hadratul arwa waaye ki gën a mat te làq mat gi mooy bàyyi noo ko firee rek baax bàyyi nag na ne la tafaham rams ahlillaahi fexeel ba dégg junji nitu yàlla yi fala tubla bi nukraani bu la yàlla na too mukk wetti nit ñi nag xàmmeewuñ dëggal dëgg ak weddi dëgg nit ñi xàmmeewuñ weddi caaxaan ak weddi dëgg lépp lu aji ci bàyyi dëgg la lu uuteeg bàyyi du dëgg ku bëgg bàyyi bëgg gi dëgg la ku bëggut bàyyi bëgg gi du dëgg ku ànd ak bàyyi ànd gi dëgg la ku àndut ak bàyyi ànd gi du dëgg ndax yàlla ba mu ñuy wax topp leen yénantu la ñu toppaloo atiwullah wa atiwu rasul waxut atiwu muhammad rasul la ñu wax rasul bi mu ñu toppaloo nag buñ bëggee xam mooy ban rasul bàyyi moo ñu ko jàngal ban yénantu la yénantu bi nga xam ne yàlla yónniwut ko ci Quraysh ne ko xaarifina billaahi jër yénantu bi yàlla yónniwut ci Quraysh yénantu bi nga xam ne moom dong la yàlla yónni yénantu bi nga xam ne mosta julli yénantu bi nga xam ne mosta woor yénantu bi nga xam ne mosta aj makk yénantu bi nga xam ne mosta takki jabar yénantu boobu bàyyi nee na yénantu boobu rek la yàlla yónni boobu ban yénantu la nitu saree yi moom ñëpp gat nañ te bàyyi ko wax lii may wax mu ngi ci sirul akbar waxu bàyyi la su ko wax bàyyi moo ne allahumma arsal ila muhammad yàlla muhammad rek la yónni ban muhammad mu ne te muhammad moomu kat yàlla yónni ko ci Quraysh fóode yi liñ jàng mooy muhammad ci Quraysh la ko yàlla yónni Seydi Hadji Malick wax fal xorbu xayru unnaasin summa xayruhum Quraysuhum wa fihim xayru xayrihim bàyyi mu ne déedéet muhammad mi may wax man yàlla yónni ko ci Quraysh muhammad mi may wax bokk ci Banu Haasim muhammad mi may wax julli mosta julli muhammad mi nga xam ñun moo fi indi julli muhammad mi may wax mosta woor muhammad mi nga xam mooy or digle or ci moom la ko yàlla jaarale muhammad mosta tekki jabar te muhammad mi nga xam ñun fóodi yi xam ko mooy muhammad mi wax ne man raqiba an sunnati fa laysa minni ku bañ sama sunna ci bokk la ci man te sama sunna ci mooy takk jabar kon muhammad moomu ban muhammad daa maa ngi koy wax léegi taalibe yi bi may waxtaan ak ñoom ci Jawahiratu Kamal may leen bàyyi na su wax na ne jàngal leen ma seen salaatu bi ma jàngal leen salaatu ma ca pays ba seen salaatu bi mooy salaatul fatiha salaatu bi si bay bi mooy Jawahiratu Kamal moo tax bi mu départ allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati ar rabbaniyati la wax rahmatu rabbaniya mooy jëmm ji na ci yàlla du ko jógee moo tax bàyyi na rasulun min al mawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa mu'azzam rasulun min al mawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa mu'azzam rasulun ndaw la min al mawla bu jógee ci mawla kuy mawla nga ne moo yàlla wa aadama ba muy doon yenentu aadama lam yakun aadama amul kon fu ko yàlla yóbbu te aadama mooy abul basar mbindeef yii am annaasu kulluhum min aadama wa aadamu min turab yenentu nag nekk rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun kon fu ko yàlla yóbbu wa yabqa dana des rasulan di ndaw daiman ba faw su lépp jeexee liñ xam mbindeef yëpp jeex dafay des di yénantu kon fu ko yàlla yónni kan la war a waxat moo tax nañ jéem a xam yàlla junj gi ci junj yoo xam ne suñ xamut yàlla mënuñ koo tekki bàyyi teg ci ne fa nasatuhu kanziyatil haqqi wahdu li saaka ataana xaasiman wa muqassiman fa nasatuhu sosum bi kanziyatul haqqi mooy kanziyatul haqqi lan mooy kanziyatul haqqi
ndàmbak xàq gi mooy lan yàlla ne kuntu kën sa lam oxraf nekkoon naa di ndàmbo kenn xamut ma fa ahbabtu an oxraf ma bëgg ñu xam ma nu ma def fa xalaat ci kuntug yàlla googa ci kën sënam googu ci la yonent yàlla Muhammad taxaw yonent bi ñëw ne kuntu nabiyan aalimun bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiini man nee naa de yonentu te aadama ci diggante ndox ak ban kon yónnuñ ko ci aadama yónnuñ ko ci doomu aadama yi Cheikh Tidiane ñëw ne kuntu waliyan xaarifun bi wilaayati nekk naa de waliyu xam ne waliyu laa suba dafa jot julli dafa jot acca xaarifun bi wilaayati ma xam sama wilaaya gi dégg nga te booba wa aadama baynal maa'i wa tiini Baay Ñas moom dikk ne bi kën siyati aw kuntu am na ñuy wax ukkintu qabla taarufi taharraka min sa sirri maa kaana saakina fa hunaaka bada tasdiidu min naawi sirrihi wa ulixtu bihi min zalika zaman wala min zaka zaman ila huna man ca kën sug yàlla ga laa nekkoon njëkk taaruf di am te mbóot mooma ma doonoon mbóot mooma ca la yàlla yëngatee ca mbóot mooma la daloon gis nga bi nga jiyee doomam gerte bi ci suuf la ko yëngat ba mu toj fekk génnee mbakkan googa sirru boobu la bàyyi wax ne moom moo dul sirru boobu loolu moo tax ba Seexu Tijaan waxee ne góor a ngi nii feeñ na ci kuréel bi duñ ko xam aduna duñ ko xam àllaaxira bàyyi mu ne ma kon nu ñooy def ba xam ko ma ne ko Ñas bu baax de la mënuñ koy xam waaye dañuy xamee ci moom la ñuy dimbali ko rek nga xam ko niki iyaaka na'budu sariya la yàlla la ñuy jaamu yow fa mu fa ne yàlla na fa nga di ko jaamu wa iyaaka nasta'iin bàyyi na xaqiqa la dañuy dimbali ko yàlla ba jaamu ko waaye kenn mënta jaamu yàlla kon Baay Ñas kenn mënu koo xam waaye dañuy dimbali ko ndax moom rek moo xam boppam moo tax naar bi ne ko yow la ñëpp réeree nga xam sa bopp yaay ki xam lépp ñëpp réeree la nga xam sa bopp moo tax suñ ko bëggee xam ci moom rek la ñuy sukkandiku kon yàlla nañu yàlla fayal baay mbokk yi maa ngi bugg a tëj suma kàddu waaye maa ngi dénk suma bopp di dénk taalibe yi nañ góorgóorlu ci tariqa tijaan man de xawma ci li ma xam gisuma ci li ma jàng gisuma ko ci waxu baay gisuma ko ci mbindam baay taalibe Baay Ñas boo xam ne du wirda lazim suba du wirda lazim ngoon du wasiwa du hadara man gisuma ko te nag ñu bari sagee nañ wirda tariqa tijaan ba mel ni bokku ci nañ fonk lazim bariwut man ngaa xëy liggéey fukki junne salaatul faatiha te lazim woo amul njëriñ wasifa woo amoo njëriñ demoo hadara juma amoo njëriñ parce que tariqa bi boo ci nosewut Baay Ñas daf ne man banaa la te Baay Ñas nee na balaa ma laa ba Seexu Tijaan bana la bu la Seexu Tijaan bàyyee balaa ma lay ba yonentu bana la kon gàddu sa kurus ñu naan Allah Baay ngay tëb di yooxu di oyoo Baay te fekk duula taalibe Baay yàlla nañ ci Yàlla musa dañ ci wér de lazim coow li sama sëriñ a man sëriñ diw sangam sama sëriñ ay nangam sëriñ diw amul solo li am solo yow ki nga doon te tarixa bi day leen wér de lazim astaghfirullah téeméer yoon salaatul faatiha téeméer yoon laa ilaha illallah téeméer yoon suba def ko ngoon wasifa nga def ko benn yoon ci bis bi hadara juma benn yoon ci semaine bi loolu wàññiwut dara waa ji la sëriñ bi Baay dem na ci dëkk fekk ñu sagee wasifa ba mu fa jógee dafa ñibbi Kawlax directement rek bi di leen leetar mu mere leen lool ngir sagee bañ sagee jàkka ja ba mu fekkee ñuy wasifa ñu wasifa xam nga lu mu bind sa lettre ba def ne ku tardé ci wasifa ñaari yoon te xamula benn ngant na nga xam ne man Baay Ñas maa ngi seedaloo yàlla da seedaloo yonent bi ne man banaa la bàyyi ko wax naa bëri min man deñ naa ci waajur ki toog ci dëkk bi ñuy wasifa ñaari yoon amul benn ngant wasifa wut bàyyi mu ne man deñ naa ci moom
te nag wa maa bari'tu min ahadin illa ba'da baraa'ati rasulillahi min balaa malaa ba man yéenantu ba nara kon ku gàdd sa kurus bi te laazimoo foo jëm da ngay daje ak taalibe moo la dàq di salaatul fatiha nga ne ko ndax yaa ngi laazim mu ne la luy laazim li may wax xam ngeen mu ne la luy laazim xamul sax laazim nga gis mag moo xam ne mu ngi gàddu kurusam xamul sax luy laazim te kat nee na taalibe Seex Tijaan la kat nee na taalibe Baay nañ di laazim moo ñu boole ci tarixa muqaddam amuloo droit jox taalibe askaaru tarbiya te joxuloo ko tarixa Tijaan amuloo droit bépp taalibe boo xam ne jox nañ la askaaru tarbiya te joxuñ la tarixa Tijaan muqaddam ba jaar la wut la ci yoon balaa lay jox askaaru tarbiya dañ lay jox tarixa Tijaan ba noppi nga tarbiya balaa ngay doon taalibe Baay kay faaw nga doon taalibe kan Cheikh Tijaan balaa ngay doon taalibe Cheikh Tijaan faaw nga doon julit ab xéeféer mu jógee fële ñëw nga jox ko tarixa Tijaan dana ko jëriñ dana ko jëriñ du ko jëriñ waaw ku doxut Tijaan gëmut tarixa Tijaan bi nga jox ko askaaru tarbiya dana ko jëriñ du ko jëriñ kon nañ ba xel liñ bokk te xam ne liñ bokk du rëmbaxoo du rëjaxoo du tëñax-tëñaxi du xuloo du xeexoo du ootewu du nangam ak nangam liñ bokk mooy lan tariqa bii gis nga kurus gii rek moo ñu boole ñun ñëpp suñ kurus yi buñ ko yëgatee benn la lañ caay waxit benn la mboolem ku tarbiyu fii la ma doon wax rek moom nga wax ba may tarbiyu bayaadi mii la mu doon wax rek nga wax Seydi Ali Cissé la mu doon wax rek nga wax kon loola ku ko yàlla jox ndigal Baay Ñas moo ko moom kenn moomu xalali Baay nag su loo ko Baay joxee nga di ko séddale rafetalal séddale dama leen nettali waxu jàmbur bu la ca kaala fekkee su borom dikkee nga war koo tas nañ fonk tariqa Tijaan maa ngi wax loo xam ne nag ñi xam-xam nañ fonk tariqa Tijaan nañ fonk Seexu Tijaan nañ fonk tariqa bi nañ fonk askar yi ñu heggale woon ci yàlla buñ ko ba maanaam jubbu wi la buur xamee soo ko watee buur dootu la xam askar yi kurus lañ téye ba hegg ci lañ àgg xale yu jigéen yi doon daanu léegi di aalu fa xam lu ñu yëg ci kurus lañ jaar ba yëg ko bañ pare sànni kurus ga yow nga jaar ci isel yéeg ba hegg ca kaw daane isel ga booy wàcc looy def kon baay neex na ci xol waaye nañ xam jikko ci nañ bëggante bañante bi amul njëriñ léeg-léeg nga dégg muqaddam bu wax taalibeem ne bu leen dem ci diw sàngam bu leen dem gàmmu diw sàngam bu leen déglu diw sàngam ba am na ñoo xam ne sax buñ toogoon ci tànt benn muqaddam ñëw di yëkkati kàddu ñoom balaa ñu am jàmm dañu jóg dem parce que mënuñ koo déglu loolu du yàlla ku la gëm loolu gëm loolu la yàlla xam yàlla bu la andiwut ci dajale waaye daf la andi ci tàqale ci xaajale xamu la yàlla xam yàlla bu la andee ci bañ nit kon la nga xamoon fàtte ko yow yaa dàqoon lépp saxal nay mbiri yàlla te yow yaa yàlla nga ne laa ilaha illa anta dellu ci hadratul baqaa ne laa ilaha illa anta yow ni nga yëgee ne yaay yàlla ki nga jàkkaarloo mooy yàlla yàlla di bañ yàlla te ñaar yàlla newu fi lu tax sa sëriñ Alaaji Ibrahima Niass wax ne bët bi may xool doomu aadama man Alaaji Ibrahima Niass man taxand ak ma da ko yow ngay xool nit di ko bañ te ñaata nit ñoo bañante ñooy waxante lu ñaaw ñaata taalibe ñooy toog waxuma jëw seen moromu taalibe waaye di jëw muqaddam te Baay Ñas wax ne muassiman li ahlihi jamian la siyama alqaasatu kun mutia sëriñ si nañ ragal yàlla ci taalibe yi taalibe yi kat li Baay Awal wax léegi ci gàmmu gi muy wax bu ma neex muqaddam bi moo sàmm beeyam waaye nag yi moom moomut ko bàyyi moom taalibe yi muqaddam bi nag moo sàmm beeyam sàmm bi mën naa ratt ci nag wi jaay mën naa ratt lekk nag wi mën naa jàdd mu dóor waaye bis bu reyee nagu jàmbur wala mu jàpp ko jaay ci kaso gi la jëm taalibe yi bàyyi moo leen moom muqaddam bu toog li la def muqaddam yow muqaddamu kan nga muqaddamu Baay Ñas la ñuy wax yow muqaddamu Baay nga même buñ ne muqaddamu Habib Ndiaye nga Habib Ndiaye muqaddamu kan la
ñu ne muqaddamu Jim Njaay la mën nañoo topp Jim Njaay muqaddamu kan la muqaddamu Sëñ Ablaye Njaay la Sëñ Ablaye Njaay muqaddamu kan la muqaddamu Baay Ñas la ca Baay Ñas rek la ñuy dajee soo gisee ma di wax ne sonnalante bi ak coow li jaru ko nañ dajee fañ war a dajee mënuñoo ànd mukk te dajewuñ ci Baay taalibe yi ma gëm ñoom ñii mënuñoo fexe ba ñëpp gëm ma am na koo xam ne foo tuddee sama turu mu dagg saw saak waaye boo tuddee turu Baay Ñas ci kanamam mu ne est-ce que kon soo dikkee ci man bul ko jaay sama matériel man jaay ko Baay Ñas ndax nga ànd ak moom waaye soo dikkee bëgg koo forcer Habib Ndiaye mu xuloog yow te du ngeen juboo garage bi ñaata oto fa nekk oto Ndaram fa garage Dakar bi oto Ndar oto Kaolack oto Louga oto Farafeñe oto Poste oto nangam xoolal ni oto yi bëri waaye ci benn garage bi lañ soo bëggee dugg oto fa ñu naan demal ci garage bi nga dikkee ba ci garage bi ndax Baye Foss Saliou mii nga xam ne moom oto looyeen lay dugg daf la naan yow mi jëm Ndar force oto looyeen nga war a dugg boo dugg oto looyeen dugg la ci oto nu ngeen gisee taalibe buy wax ne ku àndut ak diw xamula yàlla ku àndut ak diw doo xam yàlla caaxaan la Baay Ñas yàlla dénk ko xam yàlla ngi mu tasaare ko ci taalibe mi xemelewut ko ci ay doomam tasaare ko Nigéria Mauritanie adduna bi yëpp jot ci di tas xam yàlla boobu man Habib Ndiaye ma bëgg a ñëw taxaw ne ku dikkut ci man doo xam yàlla fu mu ko teg ndax man rek maa fi muqaddam déedéet waaw man yan askar laay joxe ku ci xam benn muqaddam booy dem mu jox la yeneen askar yu bokkut ak salaatul fatiha laa ilaha illallah ak laa ilaha illallah nangam ak nangam wax ma ko ku tarbiyu te joxuñ la loolu wax ma ko askar yooyu ku ko yeneen tu jox ndigal bàyyi kon nag nañ dellu yëfi bàyyi ñu dajee ca bàyyi taalibe bu ne fonkal sa muqaddam te loolu mooy dëgg taalibe amul droit uute muqaddam fonkal sa muqaddam ak ku mën a doon bal ko xeeb de bal nangu it ku la xeebal sa muqaddam déedéet laa taltafit li xayrihi fi l aalam wa kun kama law kaana wala law kunta duuna al aalam sa sëriñ rek na fi ne bul xool keneen waaye nag niñ ko digalee taalibe bi lañ ko digalee jigéen ji sa jëkkër rek nga sañ a xool bul xool ku dul sa jëkkër bul sarme ku dul sa jëkkër bul topp ku dul sa jëkkër bul sukk ci kanam ku dul sa jëkkër bul def naa nga ku dul sa jëkkër waaye est-ce que jigéen ji buñ la waxee loolu tax na sa jëkkër rek nekk góor même soo amee bëgg-bëgg ci sa jëkkër wala sañ-sañ boo am wala nopp boo ko nopp ba ne sama jëkkër rek ay góor soo ko waxee booy dem ci teen bul dem ci teen bi bul dem ci waluwaay bi bul gént ci dëkk bi ndax da nga dajee ku boot doom te sa jëkkër jur moo lay xamal ne kon sa jëkkër rek di góor sama sëriñ rek mooy sëriñ erreur la yàlla dafa am wali yum tënk ci saayir am wali yuñ tënk ci baatin gannaaw xam am na wali yoo xam ne kenn du leen xam am na benn waay boo xam ne mën naa toog ci datti ji bu nit ñi de xañi buñ ko ow du añ ndax amul jabar buñ ko saraxut du lekk fekk moom la yàlla def mooy wali bi gën a mag ci tund bi fu ko yàlla teg nga dajeeg Habib Ndiaye mu dóor kaala bi dóor gasineer am sol ay dàllam nga compte lim solo téléphone bi yëpp muy 1 million nangam nga ne waa jàng fekk mën naa am xagul fenn ci yàlla rubba si tamrayni axbara law aqsama bil mawla la abar bëri na boromi sagar yoo xam ne mu ngi poussé bu gëñoon ci yàlla rek yàlla def kon bu xeeb kenn dafa am benn waay boo xam ne dañoo ñëw ñaari taalibe yu ñëw di tarbiyu ci benn sëriñ ñoom ñëpp nag xutbaan yëpp lañ bëgg sëriñ bi na leen léegi na ngeen dem ku ci dem fóon jël ki gën a ñàkk solo ci nit ñi nga yëkkati tànkam bi mar ko ku ko ci def rek da nga am maqaam xutbaan yow sa aajo faj benn waay bi génn moom di daw am na benn waay bu ne ci dëkk ba ne ci sën ba moom jàpp ne moo gën a bon ñëpp moo gën a ñàkk solo ñëpp moom mu départ tëlli dem ba xàgg toog di ko nax nan lay def ba mar tànkam ba mu ko naxee ba mu yàgg waa ji jox ko tànk mu mar mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko lii ngay uti ka nga ba gannaaw moom am na ko te génnut moom ca néegam ba mu ne loolu nu mën a amee mu dal di ñëwaat ci sëriñ bi
sëriñ bi ne ko wax na dëgg rek kii nga doon utal moo ko am ñu ne waa ji noo def ba am ko te génn sa néeg bi mu ne bi ñu waxee ne ki gën a doyee di ngay mar suufu tànkam ma xool àdduna ba mu daj ñi ma xam ne man maa ci gën a doyee di ci laa mar sama tànk balaa nga àgg ci yàlla sax sa nekk gi yow fa nga koy dàq doo ko àgg ci yàlla sa tur wi da nga ko dàq dootoo ko xamati sa jëmm ji nga dàq ko sa melo yi nga dàq ko doo ko àgg ci yàlla kon nooy yëgee ne yaa gën a foor diw su fekkee ne sa muqaddam bi moo la tarbiyu la muy wax ci yàlla nga di ko dégg moo la gën a doy na la doy waaye am na koo xam ne moom waxtaanam yépp mu ngi ci cere ji ak mbuum mi ak téléphone bi ak baase bi waaye waa ji muy waxat moom mu ngi ciy dégg yàlla joo xam ne yow sa waa ji la ngay waxat mu naan la xaqaayiq yeeg masaahir yeeg tëjaliyaat yeeg nangam moom du ko ci déggee moom branchement yi du benn branchement bi kii am ak branchement bi kii am du benn ibaratuna satta wa maanaaka waahidu wa kullun ila sakal kamal yusuf kon nañ ormalante suñ dégg yi ak suñ pas-pas yi mbokk yi kàddu yu gudd na waaye kàddu yu dénkaane la ndax jamono biñ toll waxoon naa ne du ma fi ñëw ngeen wax xam-xam waaye damay ñëw dénk sama bopp dénkaane ndax tant bu bàyyi aadi fanaan du ma fa nekk damay wax xam-xam waaye damay ñëw dénkaane